Universel Vision. V Universel Vision. salaamaaleykum wa rahmatullah. Ibou Sow ñu gën ko xamee si Ibou Ndiaye sopp da baax Couture nekk ci route de Boune en face tali bu bees. waaw korte bi de ni ñu koy waajalee rek sant yàlla comme dugg nañ ci koor gi bisimilah rahmaani rahim ñuy ñaan yàlla génn ci alhamdulilah rabil alamin di wax ni rek ni ñu ko doon préparé rek moom lañ koy préparé parce que léegi comme métier bi léegi dafa évoluer mooy dañuy préparé avant dañuy ñëw ay prêt à porter su ko defee ñu préparé événement bi parce que da ngay gis loo xamante ni da ngay gis ni day gën a yomb ci yow parce que soo ko préparé avant 2 mois 3 mois avant Korité bi da ngay gis ni su Korité bi ñëwee ñu bëri prêt à porter la ñuy jënd waaw loolu moo tax événement bi métteetul comme ni mu daan méttee. asalaamaaleykum mbokku internet yi waa Universel Vision ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal aussi seen liggéey bi yàlla defal leen ci jàmm bu baax a baax waaw man nag maa ngi tudd Khadim Fall di tailleur nekk Kër Massar MTWA fi laay ñëwee depuis pas mal d'années maa ngi fi nag di na bi daal comme ni ko gars yi di waxee. waaw événement moom daanaka kuy tailleur rek xam nga événement préparation ni muy demee bon dina métti ndax say nelaw daanaka da nga koy wàññi sa coono day gën a yokk waaye mën nañ ne sax melatul na meloon bu njëkk ndax bu njëkk daanaka daan nga fanaan lu mat ay plus de 20 jours wala lu ko ëpp sax waaye léegi daanaka da ngay gestion ngay def rek da ngay xam ni ngay doxalee xam ni ngay fanaanee sakkanal ci temps bi nga mën a nelaw ko temps bi nga mën a profité liggéey nga liggéey ko ndax liggéey bi moo demetul na mu demee woon bu njëkk waaw moo tax nag bu affaire yi changé aussi yow il faut nga changer sa méthode pour mën a adapté wu ak li nga xam ne mooy réalité bi am actuellement. maaleykum man la Ami Ba dëkk fii ci Kër Massar sama atelier tudd Oumar Harouna création Kër Massar bi terminé 56 bi parcelle unité 22. waaw waajal Korité bi moom dañ koo waajal parce que su fekkee da nga nekk ci événement di am ay clients da nga am noo war a taxawee waajal nañ ko préparé li ñu njëkk a defar nañu suñuy machine préparé ko defar lépp comme baax pour bu clients yi ñëwee ku ñu ci jox sa ñaw rek mu bañ a tardé parce que yaakaar naa loolu mooy l'essentiel événement bëgg clients yi kontaan. waa événement bi ñu ngi koy waajalee dañuy ñëw ay prêt-à-porter dañuy ñëwal góor ak jigéen ay xale ñëpp ñun daal lu fi nit indi dañ koy ñëw événement bi nii bu commencé balaa moo ñëw dañuy ñëw ay prêt-à-porter léeg-léeg nga gis client bu yàkkamti bu ñëwee fekk yow def nga ay prêt-à-porter fekk am nga prêt-à-porter bu ñëwee bu gisee lu mu bëgg après nga daal di koy jaay loolu tamit day tax sax liggéey bi day gën a facile ci yow ni client yi daan ñëwee nag ren moom xëy na nag ñaari événement yi di mu tombeel moo tax Pâques bi waaye même ci Pâques bi moom amoon nañu ay client wax dëgg yàlla ñawlu nañu waaye Korité gi moom daan nañu gën a am ay ñaw waaye nag boo comprendre rek jamono bi moo metti ak crise guerre bi am yooyu yëpp tax na ba ci garniture yi ñuy jënd ak yooyu dafa metti seer na da ngay dem marché sax nga waxaale client ba pare nga dem mu yokk doo mën a ñëwaat ci client bi nga ne ko li ma waxaale ak yow dafa yokk da ngay obligé daal di koy ñëw parce que sa client la doo bëgg mu mere la te moom it da ngay xalaat ne doo xool rek yow li ngay am chaque jour ci ñaw bi yow client bi tamit da nga ko war di sóoraale moo tax daal jafe-jafe yi daal loolu la waaye leneen li ci des daal bëgg nañ tamit gouvernement bi gën ñoo jàppale waaw gouvernement bi gën ñoo jàppale daal bëgg nañ ko waaw. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa Universel Vision di ñëw seet si tey jii nii Kër Massar M3 ñëw dugg ci atelier Nabi création ñu ngi leen di ziaraat di leen wax dal leen ak jàmm. waaw événement yi ñu ngi koy waajal d'après sax ñun ñoo ngi ci biir ba pare ndaxte fu mu toll nii moom affaire yi sori na ba pare quoi te boo xoolee léegi dans 10 jours rek incha allah rabbi léegi mu jàll mais événement yi moom ñu ngi ci biir ñu ngi ci kawam tamit en même temps aussi di wax ni rek ñu ngi nekk ci liggéey bi nekk engagé wu daal à 100% ndaxte tamit yombul ndaxte koor moom ak liggéey moom yombul mais ñu ngi sant yàlla daal. waaw jafe-jafe liggéey bi moom bëri na trop parce que léeg-léeg da ngay bëgg loo xamante ni wax dëgg yàlla moom ngay bëgg a décorer say yére
wala garniture boo xam moom nga koy bëgg am mais déplacement bi day sori aussi te aussi yoon bi dañuy xam ni yoon bi pour nga xëy dem Dakar ñëwaat day nekk benn difficile boo xamante ni wax dëgg yàlla nekk na jafe-jafe si ñun te aussi tamit tardement yi nga xamante ni moom la clients yi di def mooy dañuy bàyyi ba dernier jour yi ñu soog a ñëw loolu tamit nekk na jafe-jafe lu bu metti si ñun aussi waaw parce que nit moom da ngay yàgg ak moom lool mais da ngay gis day bàyyi ba am une semaine xam nga mu ñëw bëgg la proposer benn ñëw boo xamante ni yàq sa programme yooyu tamit bokk na si jafe-jafe yu bari. waaw liggéey bi ñoo ngi ci de ñoo ngi ci en tant que ay jeunes moom wax dëgg yàlla ñoo ngi ci parce que lu ñu xam ne day doxal liggéey bi rek dañ ciy nekk lu ñu xam ne tamit day rafetal liggéey bi dañ ciy nekk waaw ba suñu atelier yi sax da nga gis ni dañ ciy financer xaalis bu bari pour ñu mën a recevoir ay clients waaw mais nag problème prix dañ koy am ba léegi xaw ma milieu bi la xaw ma mais dañuy am problème prix ba léegi parce que client bi la gën a jege mu fay feneen lu bari moo gën mu ñëw ci yow fay la lu bari aussi loolu tamit bokk na ci loo xamante ni dañ koy xeex aussi. waaw jafe-jafe bi moom yaakaar naa ni dañ koy sof ci jafe-jafe wu réew mi rek actuellement ndax réew mi ku ne xam na ni mu demee ak xam na ni réew mi metti na xaalis xaw naa jafe gis kon loolu bu fekkee mooy li nga xam ne mooy xew ci réew mi kon c'est normal mu feeñ ba ci ñun ñi nga xam ne ñun it dañuy liggéey parce que ñun waa réew mi ñoom la ñuy liggéeyal kon bu réew mi amee jafe-jafe rek yaakaar naa ni jafe-jafe yi dinañu feeñ ba ci ñun ñi ndax ku xam jamono ji ak yokkute bu bari bi nga xam ne daanaka léegi sax ñun li ñuy liggéeyee da ngay dem ba ci mercerie bi dem jëndal dara ñu nangam de yokku nañ yokku bi moom daanaka fi mu nekk nii moom ñun sax mënatuñ ko maîtriser mënatuñu xam lii lay jar ndax da ngay dem di jënd ñu ne la li yokku na yenn saa yi aussi ñun dañu am ay nit nga ñëwal nit ba pare bon dëkk beeg ni mu demee mu ñëw expliquer la kaawam mënoo ci dara danga ko koy kii parce que yàgg ngeen aussi sa nit lay doon yooyu daal mën naa ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am bon jafe-jafe bi moom mooy jafe-jafe bi am ci réew mi yëpp. waa liggéey bi am na jafe-jafe bu njëkk ba moom la gënoon a dox waaye bi Covid bi ñëwee léegi wax dëgg yàlla ñoo ngi sant yàlla waaye xaw nañoo sonn tuuti parce que da ngay gis sax ay clients yu la indil ay ñaw waaye pour ñu jël si ko jafe-jafe lay doon fekk nga investir si ba pare léeg-léeg sax doo am ay client da ngay préférer ñëw sa yére yem dem di ko jaay ji parce que jamono bi dafa metti ay jafe-jafe yu metti lañ ci. waaw jafe-jafe liggéey bi nag moom bon laal nga point bu am solo jafe-jafe liggéey bi moom bari na trop sax mais du tee rek dañ si souligner yenn yi rek yoo xamante ne mënul ñaax ak ci période bi ñu toll nii quoi waaw parce que fu mu toll nii moom affaire yi moom garniture yi metti na trop di ko gars yi di waxee garniture yi cher na dëkk bi metti na. te it clients yi bon dese nañoo ñëw comme ni ñu waree na ñëw dëgg bon boo xoolee dëkk bi méttaay dëkk bi la quoi parce que nit ñi fu mu toll nii lekk lañ gën a tal que nekk fi naa dañuy sol ay rek yu demee noonu donc loolu noonu dafay handicap liggéey bi dafay handicap tamit secteur bi parce que événement bu toll ni Korité bon tailleur yi waroon na liggéey waroon na gis seen bopp bon mais d'après bu ñu xoolee tailleur yi des nañoo gis seen bopp bu baax a baax ci liggéey bi. d'après Covid jaar na fi yeneen ak yeneen jaar na fi nag mais Sénégal moom dafa metti trop te instant bii nii moom garniture yi seer na bon affaire yi lépp seer na quoi location yi seer na fii téer yi nekk si ay jafe-jafe yoo xamante ne ni lépp mënuñu ko wax daal mais nag bon ñu ngi siy sant yàlla tamit daal. waaw arnaqueurs yi moom ñooñu moom chaque événement dañuy ñëw man moom li ma mës a dal du événement sax daf ma doon proposer ay uniforme daf ma woon téléphone mais nag yàlla baax na dama woon ñu nga xamante ni woon naa lu mel ni président Massila woon naa lu mel ni Fallou woon naa lu mel ni président Omar Mbaye ñu conseillé ma ci loolu moo tax affaire bi réussirul quoi moo tax su yu mel noonu su amee ay arnaqueur su amee foog téléphone foog ki la gën a jege ci métier bi foog nga koy woo wala souvent nga say emprunté nga leen di sensibiliser ku la woo téléphone na la jox téléphone bi ba nga xam ni moom la ngeen soog a accord parce que léeg-léeg nit ñi day ñëw ne la an sa patron génn na xam nga teg seeni affaire woo naa ko téléphone xam nga vite fait day nekk loo xamante ni day sonal nañu trop quoi te aussi nañ gën a sensibiliser emprunté yi ñu gën a sensibiliser emprunté xam ni ñuy def par programme ñuy def ay programme sooy génn nga battale nii lii ak lii moo war a génn waaw c'est très important mais tamit foog atelier di am deuxième patron aussi foog ñuy nangu ju joxe deuxième patron
mais da ngay gis koo xamante ni patron boo xamante ni moom kese muy bëgg def lépp aussi tamit loolu day nekk gàllankoor ci moom aussi waaw. waaw loolu moom man mën naa ni sawar naa cee wax ndax dund naa ko ñaari yoon. am na ci boo xam ne ci même période bii ñu nekk nii bu ñuy préparer tabaski la woon boobu lañ njëkkoon a dajji atelier bi sàccoon fi ay machine xaw na yàgg sàccoon fi ay tissus yu ñëwoon ba pare yëpp daanaka sàcc bu xawoon a doy waat sax waaw ubbi atelier bi dajji ko. deuxième fois bi aussi même période bi la période bi ñuy préparer daanaka ay ñaari yëpp buñ naan suba la ñuy fanaan rek la gars yi di ñëw. deuxième fois bi ñu ñëwee fekkuñu ma fi sax mais booy bi nga xam ne moom lañ fekkoon muy nettoyer atelier bi moom la waa ji ne am jox ma sama Xaadim nee na ko jox ko nangam mel ni kuy wuyu téléphone. booy bi aussi xam naa comme comprendre lul aussi booy bi yaakaar ni man la waxal booy bi bàyyi ko mu jël lu ko neex yaakaar naa ni jamono ji moom sàcc tailleur yi sonn nañu mais jamono ji la ñuy gën a sonn parce que gars yi dañ leen di ciblé dañ leen di bàyyi xel bu baax xanaa kay ku ci nekk gën a waxtaan ak ñi nga nekkal gën a renforcer waat sa sécurité. moo xam sécurité wàllum gardiennage la moo xam sécurité wàllum say cadenas rek say leneen loo xam mais nag xam naa ni daal moom mucc ci dina jafe lool waaw ndax ñoom moom ni ngay amee say méthode ni lay assurer sama sécurité ñoom noonu aussi la ñu amee seen ay méthode bu ñuy sàcc waaw nag ñaan yàlla mu musal ñu ci ñoom rek mais jamono ji moom dañuy rakkaaju lool xanaa di ñaaxaat tailleur yi ak ñi dul tailleur sax jamono ji ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy sàcc yi ndax ñoom it dañ lay observer di la bàyyi xel xam heure bi nga fay nekk ak heure bi nga dul ñëw heure bi ngay xëy si ak heure yi nga xam ne booy kese ñoo fay nekk ba bu ñu ñëwee ci booy liñ leen di wax aussi day naqaree dindi ba daanaka booy dañ leen di bàyyi ak atelier nañu waxtaanaat ak booy ñaan yàlla musal ñu ci ñoom rek daal. li nga wax point bi nga ñëw lu am solo la macha allah yàlla nañ ci yàlla musal ci mboole mu jullit ñi nga xamante ne jot nañ koo am nañ ci lu metti ndax daaw rek am na fii ci jaxaay ci marché bi nekk foofu am na benn femme boo xamante ne benn arnaqueur moo ñëw ci place bi di wane ne kooku moo ko yónni te fekk yónni wu ko fekk sàcc la bagage fa nekkoon yëpp ñu jël ko te xam nga ne ngay liggéey ay ati at benn nit xëy suba rek yóbbu ko ba mu jeex loolu dafa metti te bëgg nañ daal ñu jàppale ñu ci parce que metti na daal dafa metti trop waaw man li ma ci xalaat sama solution ñu sensibiliser suñu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéeyukaay yi bërëb bi ñu sensibiliser leen di waxtaan ak ñoom di leen wax ne même bu fekkee nit ñëw na ci atelier bi ne ma sa patron moo la yónni yowal amal mat goo xamante ne nga jël sa téléphone nga woo sa patron bi ne ko ki fi ñëw ndax maa ko yebal wala yebaluma ko loolu daal bu dee am yaakaar naa sàcc yi dinañu xaw a moytu te toujours daal ñi nekk ci place yi nañu gën a bàyyi xel ci seen bopp parce que daal sàcc yi daal sonal nañu trop ñu bàyyi xel ci seen bopp nag surtout même bu client bu ñu xam sax bu ñëwee ne patron bi nee na nangam te patron bi ba muy dem waxu la dara wool patron bi man daal loolu daal bëgg naa ñoom ñi nekk ci place yi ñu ciy gën a insister ci côté boobu diw nee na nangam jëlal sa téléphone nga woo diw boo amul sax nee ko demal ba ma woo ko bul génn sax bàyyi kooku ci place bi ndax boo génnee mën na laa defal jéyee noonu daal laa ko gisee. waaw loolu da ci nekk waaye léeg-léeg tamit emprunté yi dañuy xaw a bañ a yeewu tuuti parce que damaa yaakaar ne bu fekkee da ngaa mat nit dem bàyyi la ak place bi soo ñëwee diw ne la nangam balaa ngaa joxe dangaa war a woo patron bi ne ko kat am na ko fi ñëw ne nangam ak nangam. mën na am ci beneen côté bi tamit manque de communication mën na cee nekk parce que boo nekkee ay nit da nga leen di jàngal àdduna nga wax leen ne bu fi nit ñëwee képp ku fi mënti ñëw balaa mu fee jël dara na ngeen ma woo loolu tamit da ciy baax ñu koy waxtaan ak suñu njaboot gi ñu yor ci kër yi ak ci place yi. waaw ordinateur yi nag moom pour l'instant nii moom ñoom tamit ñu ngi seen période ndax du te nekkul tailleur yi donc ordinateur yi moom fu mu toll nii moom seen période dëgg lañ nekk nag mais tailleur yi nag ñoom tamit dañ see am seen wàll parce que gars yi dañoo yor slogan yi doy waar nag dañuy ñëw sol seen abasanzo bu baax wala ñu sol seen jesner yu baax bon ñëw dugg ci nga yaakaar ni ay client lañ fekkante ne ay opérateur lañ dañuy opérer di xool atelier bi nu mu toggee bon buñ la jekkee rek dañ la koy def nag mais lu may wax sama mbokk tailleur yi rek bon foog ñu prudent quoi te ñu bàyyi xel bu baax a baax ci client yi di dugg parce que des fois da ngay gis client dugg nga yaakaar dafa yor mbuus bu am tissu fekkante ni réparé la ci def bu jekkee tissu day jël tissu bi dugal ko ci biir yóbbu ko te doo ko yëg yooyu ay système la quoi ay système la yoo xam ne gars yi dañ koo nànd
xam nga wala des fois ñu jékki-jékki ñëw toog mel ni kuy indi lu ñëw mais tissu bu ñu njëkk-jékki rek dañ koy yóbbu des fois tamit ñu jéem a arnaquer booy xam nga xale yi moom des fois seen xel yi day xaw a des tuuti mais dañuy jéem a ni ko gars yi di waxee dañuy guux seen main daal dañuy guux seen main parce que bu ñu duggee rek bu ñu xamee ni atelier bi bon patron bi heure bii lay xëy jaral na leen sax ñu def seen opération def seen lépp toog xaaral laaj atelier kan mooy atelier Mohamed ñu xam turu Mohamed xam turu xale yi xam turu ñëpp xam ne bu ñu duggee rek dañuy teg seen opération après facilement rek pour ñu mun a déstabiliser xale bi day yomb daal day yomb parce que boo jaaree si atelier ne ana kii Mohamed xam nga xale bi day jàpp ni Mohamed de kii de xam na Mohamed nga laaj jaaraat si beneen turu apprenti ñu ne la apprenti bi de kii de xam na ko allez da nga jàpp ni kii xam na da fekkante ne ni bon dafa ñëw pour sàcc rek parce que man dal na mu fi benn yoon mais heureusement waa ji bon dañ ko yóbboon gendarmerie nag gendarmerie comme ça lañ ko yóbbu bon moom naroon na jël fii benn grand bu yóbbu ko sama benn apprenti la fekkoon mais yàlla def na sutura daal ba yàlla kii ba mujjeewul dem daal mais mujjee nañ ko yóbbu gendarmerie nag bon li may wax ci côté boobu rek bon moo na gaa yi gën a téye rek na gaa yi gën a téye ci côté boobu noonu quoi téyeeri moom nañ gën a bàyyi xelwaat ci côté boobu baax a baax daal. waaw gis naa ko tout récemment rek ñu ngi ko dugal ci panel bi tout récemment rek benn femme def naa leena la tout récemment rek maa ngi dégg arnaqueur yi ni ñu ko def maa ngi koy dégg lu bari chaque événement nag dama koy dégg waaw loolu moo tax mais bari na trop waaw bari na trop. waaw jafe-jafe bi ñuy dolliwaat mooy li nga xamante ni moom la ñuy wax préfet moo ko indi muy li nga xamante ni occupation voie publique yi nga xamante ni moom la ñuy dindi wax dëgg yàlla nekk na si jafe-jafe si ñun trop parce que fi mu ñëwee non seulement dañoo nekk ci événement di liggéey mais da nga gis ni automatiquement gouvernement bi dafa jël ay engagement yoo xamante ni sóoraalewul population bi aussi jël ay engagement yoo xam kenn xamul nagam information bi jàllul quoi comme ni mu waroon jàll information bi jàllul. ñu yàqal ñu suñuy place ba pare amuñu ci information bu doy waaw loolu tamit bokk na ci jafe-jafe ba ñoo ngi nii di liggéeyaat pour mën a taxawaat boole kook événement bi xaw na métti lool xaw na métti trop waaw. waaw xanaa di gën a ñaaxaat rek sama mbokku tailleur yi nga xam ne dañoo yor atelier di leen bàyyiloo xel bu baax a baax di leen dellu ñaaxaat bu baax ndax dafa neexul ngay góorgóorlu di liggéey di am benn bénéfice bu ndaw ci ñaw bu nekk. nga mujj delluwaat war a fayaat tissu boobu war a fayaat ñaw loolu pertement bu mag lay doon di leen gën a ñaaxaat rek que ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy bàyyi ci atelier yi nañ leen di organiser ba nga xam ne bu fekkee am na kuy joxe ñaw tamit kenn lay doon te ko mu doon koo xam ne ñi muy jox ñaw xam na leen. beneen bi mooy nga wax ak ñeneen ñi ci des que ni bu ma fi nekkul bu fi kenn joxe ñaw bu fi kenn jël ñaw ndax gars yi li ma ko waxee sànq rek dañuy xam heure ba nga fay nekk ak heure ba nga fa dul nekk yow boo fa nekkee duñ fa jaar duñ fa jege mais boo fa nekkul fa la ñuy ñëwee. diw nee na nga jox ko nangam wuyu lu téléphone mën nañu sax jël téléphone bi jox ko keneen mu wax ak booy ne la jox ko ñëw nangam sàngam kon nag nañu bàyyiloo xel booy yi bu baax a baax que ni heure bi gars yi dañuy rakkaaju waaw te neexul nag nga jël say ñaw ba war a am sa bénéfice ak li muy ndaw boo paree war ko bokk ak say booy war a nag jël bénéfice boobu di ko fayee ay ñaw neexul waaw ndax man mi dal na ma fi dalaat ma fi kon nag dama koy ñaaxaat bu baax a baax nañ ko bàyyi xel heure bi gars yaa ngi ci mbedd bi ñi tailleur yi di sonnee ci événement bi di fanaan di liggéey ak a jóg ñoom instant bi noonu la ñuy sonnee di teg seen ay plan pour jima ndax tailleur yi kon nag bu ñu gën a muus daal waaw. di leen nuyu di leen sargal di leen jaajëfal di leen wax ne amuñu seen fay ndax nag ki liggéey ki koy siiwal mooy mbokkam di rafetlu taxawaay bi di wax ne maa ngi fii man Amina sama atelier mi ngi tudd Oumar Harouna création fii ci Kër Massar terminus 56. immeuble Anen waaw fii laa nekk fekk sama njaboot ak sa quartier bi ma dëkk wax dëgg yàlla samay clients yu baax ñu ngi fi ñoo xamante ne dañuy ñawlu ci man ba ma ubbee ba tey mosuñu maa woon ginnaaw waaw sama mbokku tailleur moom lu mu leen wax mooy premièrement nag ku nekk jël li mu mën a waaw lii benn période la rek te ni ku nekk war nga mën a sàmm aussi sa image quoi. ku nekk war nga mën a sàmm sa image parce que lii benn période la rek te boo xoolee événement tour bee fi nekk rek bon du loo xamante ne da nga ciy gagné loo xamante ne da nga ciy faj sa aajo ba ilaa yawmi diin loolu mënul nekk donc nit ki nga sàmm sa personnalité sàmm sa image j'espère que mu ëpp solo quoi ci benn événement benn diir bu gàtt bon nga jël li nga mën a jël nga jël ko xam nga
nga bañ a teg sa bopp benn pression bu ëpp boo xamante ne ni aussi après da lay indil ay difficultés parce que yooyu amul sens donc li ci ëpp solo daal mooy tailleur yi nañ jël luñ mën surtout xam nga bu ko defee clients yi gën leen ñu respecté comme ni ko gars yi di waxee kii tailleur yi moom dañuy def loo xamante ne ni aussi duñ ko mun a def wala yu demee noonu mais ku si nekk rek bu jëlee loo mën comprendre bu affaire yi jàllee nga nekk si jàmm nga lekk li nga war a lekk sa wërsëg lu mu toll nga xam ne si sa wërsëg toll nga yem ci loolu yaakaar naa ne loolu image la boo xamante ne ni sax di nga ko lancer mais en même temps di nga ko jàngal say ndaw tamit parce que loolu bu ñu ko xasee ba xam rek ci yow rek ñoom tam fu ñu dem mënta dem ñoom loolu la ñuy yóbbaale kon donc lu mooy mënta wax ci loolu ci instant bi ñu toog sama mbokk téere mooy nañ jël liggéey bu ñu mën nañ engagé wu tamit liggéey boo xamante ne ni leer na ne ñoom mën nañ ko liggéey ñu liggéey ko à temps xam nga ñu livré ko borom à temps xam nga su ko defee ñoom ñu nekk si jàmm luy seen wërsëg ñu lekk ko li nga xamante ne aussi après la war a mën a nekk nga xam ne après parce que image dafa am solo daal ci nit image dafa am solo si nit kon donc dañ bàyyi xel loolu bu baax a baax di ñaan sama mbokku tailleur yëpp ak yeneen corps de métier yi aussi ñu ngi leen di ñaanal tamit muy cordonnier yeeg muy bijouterie yeeg ñoom ñëpp bon si seen événement lañ toll en même temps ñaan yàlla rek yàlla si yàlla dugal ci bismillah dañuy jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ndaxte lu am solo la daal nit daal war a mën a sàmm image am. waaw li may tàggoo nag mooy di jaajëfal Universel Vision di ñaan yàlla dem ba doon télé waaw ñu koy seetaan international di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni rek man moom maa ngi fii ci route de Boune en face tali bu bees ñu koy wax Sopp da baax Couture waaw di ñaw yëre góor ak yëre jigéen numéro téléphone bi 77 507 93 76 875 41 64 email bi mu ngi nekk couture sopp da baax couture @gmail.com. waaw xanaa di leen sant di leen gërëm yéen moom daanaka kenn amul seen fay waaw di leen wax ni ñun moom ñi ngi nii ay jeunes lañu ay ndaw lañu yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci suñu liggéey Kër Massar MTOA la ñu nekk fi aussi ak suñuy naataango yoo xam ne macha allah ñu mën li ñuy def lañu daanaka fii moom man su ma gestoo ba seen ñi ma wër ak ñi ma seqal mbedd meeg ñi ma nekkal fii moom damay sant yàlla bu baax parce que alhamdulilah yàlla may nañu ci côté boobu ba soo génnee boo gisee li sa morom ñëw sax da ngay kontaan waaye di ñaanal ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm defal tailleur bu nekk li nga xam ne moom nga séntu ci sa métier yàlla defal la ko ba daanaka boo génnee doo ñee kenn kuy def beneen métier waaw ndax suñu tey métier bii moom day métier bu noble boo xam ne kenn ku ci nekk boo ci góorgóorloo bu la suñu borom dimbalee rek loo ci yootu incha allah di nga ko jot waaw di leen wax ni nag fii moom mooy Fall Yaram Couture suñuy numéro aussi 77 la 926 04 51 mooy suñu benn numéro beneen numéro bi 76 482 77 60 ñu ngi nekkee MTOA sorewuñu dara station Total bi daal boo jëmee yoonu Kër Massar bi bu fekkee aussi yoonu Kër Massar bi nga jógee route de Malika bi la rek avant nga yàgg MTOA di leen jaajëfalaat bu baax a baax nag. maa ngi nuyu waa site Universel Vision di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw fii di ci am mbégte di la jaajëfal yow Xaasim di nuyu tamit waa Kër Massar sama client yi fi nekk di bég ci ñoom. ndax dama am ay clients yu fidèle ñoom ñëpp dañoo bëgg wax dëgg fa yàlla am na ñoom ñun jàmm ak salaam di gën a jaajëfal samay clients yi nga xamante ne ñi may tudd nag ak ñi ma tuddul ñëpp di bëgg ci ñoom waa Kër Massar unité 22 am naa fi ay clients yu fidèle nag ñu baax wax dëgg fa yàlla balaa dara sax dañuy am ak yow jàmm da nga leen di ñawal waaye dañuy kontaan dañ lay woo sax naan la li nga ma ñawal dañ lay encouragé daal di la yokk fit di la yokk jom di kontaan ci ñëwal waa Kër Massar yëpp nag. di ñëw nag mënuma wax ba pare nag te ñëw ma ci sama mbokk tukulóor yi waa diaspora bi avant tout di kontaan ci waa France Mantes-la-Jolie Normandie ak Miro kii bi nu mu tuddati Paris sama client yi fa nekk Le Havre di bég ci ñoom ñi nekk fële ne nu mu tuddati sax Rouen. di kontaan ci ñoom sama saaxo Binta di kontaan ci Mboxoyel ak ñoom consort googu famille gay yëpp maa ngi kontaan ci ñoom di kontaan ci ñoom wala ci landi ko ba Samba Xawa saaxo di bég ci ñoom famille Dieng ni nekk foofu noonu France ñoom Kumbel Samboudi
consort boobu ñoom ñëpp ñi sant Dia Daabo Ba Sakho ñëpp maa ngi bëgg ci ñoom France gépp daal mënuma leen a fay. bon li may tàggatoo mooy di remercier sama waa atelier bu baax waa Nabou Couture ñu ngi leen di remercier aussi xale yi bu baax a baax parce que ay jàmbaar lañu ñu ngi liggéey seen liggéey nu mu waree xam nga ñu ngi respecté aussi liggéey bi comme nu mu waree aussi kon donc bu ñuy jaajëfal ñoom la ñu njëkk a jaajëfal aussi di jaajëfal aussi clients yi tamit en même temps aussi parce que bon ñu ngi waxtaan ñu ngi def li ñu war a def ñoom tamit à temps donc et ça c'est très important comprendre donc dañuy remercier ñoom ñëpp sama clients yi yëpp à l'extérieur ci diaspora bi remercier aussi waa Kër Massar di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay beeg ci lépp daal waaw sama mbokk tailleur yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziaraat ñoom ñëpp waaw bàyyi ñu kenn daal di ko ba suuf waaw di jaajëfal waa Universel Vision bon bu nekk site boo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel parce que day jëmale secteur bi ci kanam quoi day jëmale secteur bi ci kanam parce que bu ñu waxee secteur mooy secteur de l'artisanat la ñu wax donc mu ngi ciy béy waar kon donc dañuy ñaan bépp artisan muy tailleur beeg muy menuisier beeg ñun ñëpp ñu ciy bàyyi xel te jéem a abonné ci biir kii bi daal ci site bi parce que lépp luy jëmale secteur bi ci kanam tamit ñun moom lañ soxla donc ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo ñu ngi leen di jaajëfal seen waa équipe yëpp ci kaw ba suuf DG beeg ba ci ku nekk ci suuf ba suuf ñu ngi leen di remercier di leen ñaanal yàlla mu dem ba doon télé moo xamante ni nii Sénégal ñëpp a siy jëriñu ndaxte yàlla mun na ko yàlla def aussi ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla bu baax yàlla gën a dëgëral taxawaay bi def si jàmm ak salaam daal incha allah. bon numéro téléphone bi mooy 77 Kër Massar M3 station M3 presque rek donc 77 265 0019 beneen numéro mooy 76 130 34 30 voilà sunu site email mooy habibidial@gmail.com ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziaraat bu baax di leen jaajëfal daal salaamaaleykum. kontaan sama benn client nag boo xamante ni dafa baax ñu koy wax Mayram Diallo jëkkëram di tuddoo Mamadou Sow maa ngi kontaan ci moom mi ngi nekk Poissy kontaan naa ci ñoom ñëpp vraiment ku lim day juum kono kala momi rewane inde mum yo jomum andu ko kañum gaddorim kono France naɓe fof mi weltani moom France Italie Espagne Amérique Dia Sakho Aïssata Oumar Camara Mari Mbo maa ngi kontaan ci yow ñooñu waa États-Unis lañu te dañoo nekk samay clients yu fidèle yoo xamante ne surtout Mari Dia Sakho Aïssata Camara ak Kumbis te anti Die ñoom ñëpp kontaan naa ci ñoom daal vraiment ñoom ñëpp bég naa ci ñoom samay clients yu fidèle lañu ñu baax sax di kontaan ci ñoom waaw. numéro téléphone bi 77 la 655 71 97 beneen numéro bi 77 la 360 57 79 waaw. Universel Vision. V Universel Vision.